waaw man nag damay wax ci turi CDG bi. waaw CDG lay waxee parce que Mendy mi nga xam ne mooy président bi moo ma yebal ci suba da ngeen fi ñëw rencontrer le maire pour ma ñëw accompagner représenter ko fi. man maa ngi tudd Abdoulaye Lindor Diop di président CLG bu Foundiougne représenter CDG bi waaw. loolu mooy suma tànk tey di rafetlu lu fi doyen Bassirou Sarr wax parce que tey guddee làmb ju guddee tax na làmb ngi dellu ginnaaw te làmb dafa war a dellu ginnaaw parce que tey soo bëggee ñëw comme ni nga ko waxee léegi làmb ji commencé minuit mbala 1h du matin jëm bër set élèves yi nekk ci enseignants yi nekk ci mag ñi nga xam ne ñu ngi seen kër toog nga xam ne làmb mooy nekk seen xol yi duñ mun a teew loolu naqar weesuwul loolu. élèves yu eewu dem école loolu si seen jàng daf cay feeñ jàngalekat bi war a eewu dem jàngale ji ci njàngaleem da cay feeñ kon boog loolu déjà loolu posé na problème bokk nag accident yi am charrette yi si làmb yi tasee gaal yi su nekkee ci ndox mi léegi moto jakarta yi nga xam ne loolu yëpp di am loolu kon làmb dafa mel ni léegi defatul léegi nag beneen affaire léegi day andi coono ak ay complications te ñun en tant que acteur loolu dañ ci war a xaar suñu tànk tibéy lii nag xeex boo xam ne la waroon nañ ko ci yàgg a jóg sax mais lu yàlla tudd mu jot lu mu tuddul du jot léegi nag lii nag moom di wax ci turi bu baax a baax war na ñun lépp loo xam ne tey war na ci mooy suñ cër dañu ko ci def te wan leen aussi ñun pare nañ pour accompagner leen jàppaleen foo leen ñu soxlaa foo leen ko bëggee dinañ ci taxaw te di ngeen xam ne am ngeen ginnaaw vraiment wax ji duñ ko war a guddal di au nom aussi du CDG de Foundiougne maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp di leen di massawu coono xam naa ne métti na mais nag lamb rek moo leen ko jaral li ngeen def nii bàyyi seen yitte bàyyi seen lépp pour jagal lamb loolu yéene googu ngeen am yal na la ko suñu borom fay képp koo xam ne andi nga fi tolof mu nga xam ne moom muy naqar ou bien muy safaan yàlla suñu borom mi moom lépp bi mun lépp yal na ko saafara ñu ngeen ñëwee nii ci jàmm ngeen delluwaat ci jàmm ñu gisantewaat ci jàmm di nag li nga xam ne mooy suñu mébét suñu borom dugal ci loxoom ba nga xam ne tey làmb lañ ci soxla mu dellu siwaat muy le bonheur de tout le monde maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di leen jaajëfal bu baax. asalaamaaleykum mbooloo mi ñu leen di nuyu ku ci ne ci turam ak santam waaw ñu am mbégte lool ak honneur aussi recevoir leen fii ci suñu mairie bi. Je pense que ñi nga xam ne ñoo composé délégation bi suma ay xame yu bëri ci suma ay xaritan ci ñoom Ado ñoom Tam Sarr ñoom laa ci gën a miin mais Bas mii xam naa ko maa ngi ko gën a xam nag bi ndem si yàlla rakkam bi nekk doon bëri ma doon ànd ak moom fu nekk nag parce que man ci supporteram yi laa bokkoon bon loolu pour wax ni rek man làmb personnellement lu ma mës a bëgg la te yàlla mi ma tiim xam na ni paalaay mii du ma bàyyi ma fan yële ci ginnaaw maa ngi ñaxtu làmb guddi yi man làmb guddi yi moo tax sax daanaka ma bàyyi làmb parce que làmb man dama daan dem fu nekk amul dëkk bu ma doon dem bu ma dul woon dem pour seetaan làmb dëkk yëpp dem naa fa mais làmb bëccëg la doon làmb bëccëg non seulement aspect sécurité bi sax mais boo xoolee moo doon ëpp ambiance moo doon ëpp affluence parce que nit ñi ci lañ doon gën a génn vraiment c'était très coloré nga gis nit ñi ak seen sañse yeeg seen y avait de la chaleur foog naa ni but boobu la ñu war a gën a rechercher ci làmb bon mais malheureusement làmb dañ ko xaw a dénaturé moo tax initiative bi ngeen jëm nii vraiment c'est une excellente initiative te ñun en tant que autorité administrative mënuñ lu dul accompagner leen xëy na man je vous aurais suggéré sax que parce que mairie yi ñooy joxe autorisation il faudrait que autorisation yi ñu ciy spécifier parce que normalement bu fekkee ni da ngay jox nit autorisation pour mu organiser ak lu mu doon dafa war a wax heure bi muy commencer ak heure bi muy tas. je pense que bu fekkee ni maire yi jël nañ ay notes de service ñoom ñëpp wax ni làmb ji dafa war a commencer 15h jeex au plus tard 19h30 xam na 19h sax teel na mais 19h30 au plus tard je pense que nit ñi bu ñu ca conformé woo mbër yi xam ko dina delloo si làmb fi nga xam ni foofu la war a ne. bon ñun nag Foundiougne
c'est vrai ñun ñooy capitale départementale mais làmb ni ko seen gox yi bëggee noonu la ko Foundiougne bëggee tax na ba nga xam ni ñun ci suñu budget bi nga xam ni mooy ñëw incha allah budget 2023 bi fas yéene naa jël juróom fukki millions yoo xam ni dañ koy defaree gradin tribune ci arène bi parce que bëgg nañ làmb vraiment ñu dekkil ko te keroog bañ koy waxtaanee aussi dañ ni il faudrait que làmb yi ñu commencé waat di ko def bëccëg loolu dañ ko insister avant même may dégg li ngeen di wax nii yàlla xam ne ni bon un peu partout nit ñaa ngi koy wax donc yéen bu ngeen ñëwee di ko dëggal vraiment mënuñ lu dul accompagner leen foog naa ni arène bi bu ñu ci defee gradin bu mag non seulement pour Foundiougne rek mais ça peut servir pour tout le département parce que booy xool département bi arène bu normal amu fi donc def arène Foundiougne du pour waa Foundiougne rek waa su mun nañ fi tëgg waa Thiaré mun nañ fi tëgg ainsi de suite bon en attendant yeneen nañ ñëpp am arène mais comme xëy na doole yamagut ñun mun nañ ko def et puis mu servir pour tout le monde mais bu ngeen gisee ñu gis jël lim bu takku boobu parce que juróom fukki millions quand même du xaalis bu ndaw buñ ko naree def ci làmb ngeen xam ni am na aussi ñun surtout ci domaine boobu taxawaay boo xam ni am nañ ko ci donc loolu lépp c'est pour dalal seen xel pour wax leen ni li nga xam ni moom ngeen nekk di dox nii xëy na lu ñu waroon la sax ñun maire yi ñu ñoo waroon njëkk xeex làmb guddi donc en tout cas ñu leen ci encourager di leen wax ni dinañ leen ci accompagner ñuy ñaan rek xëy na gradin yooyu nga xam ni moom la ñuy fas yéene defar te ñu war ko defar ci 2023 bi en tout cas buñ ca àggee ak jàmm buñ koy war a inaugurer parce que jàpp nañ ne xëy na fii ak 6 mois dina war a pare soobee yàlla buñ koy inaugurer xëy na am na nu muy demee ñu mu nekk loo xam ne lu ñuy waxtaanee la daal mais en tout cas jàpp leen ni seen initiative bi ñun jàpp nañ ci tey te incha allah ëllëg dinañ ci jàpp soobee yàlla waaw loolu laa amoon pour wax leen bon bu fekkee am na beneen fànn boo xam ne gis ngeen ni mun nañ leen ci accompagner aussi bon amul problème mun ngeen ñu ko àggee rek luñ ci mun dinañ ko ci def waaw loolu daal mooy kàddu yu gàtt yi nga xam ne bëggoon naa ko wax di jégalu encore une fois parce que xaarloo naa leen mais xam nga mairie moo nekk loo xam ni programme bi li tubaab naan c'est pas linéaire maanaam doo xëy suba rek ni lii ak lii laay def déedéet événement yeeg nit ñi ñooy def sa programme mun nga programmer nii mu demee neneen donc dama demoon Diosone bi may ñëw naaj na presque dama ni naa dallu tuuti rek ñëw far départ ndelaw maa ngi ci jégalu bu baax en tout cas ñu ngi leen di gërëm di leen sant jërëjëf. Cemokho Ndiaye man maay maire Foundiougne waaw jërëjëf merci. mooy enveloppe bi nga xam ne Omar Sarr indi na ko fi enveloppe boobu lu mu wund mooy journée bi ñu am càmbam dañuy jël enveloppe séparé ko ci mairie yëpp pour ñu mun a ku ci mun a am mun a jàpp rek ci journée boobu nga jàppale ci journée bi pour yokk ñu loxo mooy waral enveloppe boobu Omar joxe na ko waaye dafa càng ba mu jotoo ci waaye indi na ko ba ci mairie bi niñ la ko joxee noonu lañ ko joxee mairie bu Sum noonu lañ ko joxee mairie bu Djilor noonu lañ ko joxee mairie bu Passy noonu lañ ko joxee bu Joosom bi bu waaw ku ci mun a jàpp daal ci journée bi nga xam ne mooy première édition bi nga xam ne mooy am mbam nga jàpp ci loolu moo desoon ci wax bi daal comme jotoo enveloppe bi loolu moo jotoon ci li nga xam ne moo ci des mais à part ça sa wax rafetlu nañ ko junju doy na borom xel waaw dëggal nañ la liñ la wax itam suñ borom yàlla mu nangul ñu te yegale mébét yëpp yàlla na yàlla yegale ko ci suñ kanam bar ko yegalee suñ ginnaaw suñ borom mun na ko yomb na ko yàlla na suñ borom defal ñu ko ci jarja Muhammad sallallahu alayhi wa sallam